salaam ñun ñi di mbokk Mame Baye barke Seydina Mohamed ñun bett ñu boo amee mbokk rek moom ka mu bëgg nga bëggale ko waaye ñun bëgguñu woon barke Seydina Mohamed ñun musuñoo bëgg waaye nag dañoo am suñ mbokk ma nga xam ne moom moo bëgg lam bëgg dañ ko koy bëggale rek ci bëgg ñàkk pexe mais yow ñun xam nga ne musuñu laa bëgg lii nag bettul askan wi bettul kenn nag ñun xamoon nañ ne doo sëyal Mame Baye danga koy lekk ba mu jeex nga sànni ko waaye ñun di bettuñu woon ci yow mais nag yàlla baax na lu waay def defoo ko kenn sa bopp nga ko def li nga def salte na li nga def ñaaw na defoo lu rafet defoo lu baax ñun xamoon nañ ne bëggoo Mame Baye de ñun ñii di ay mbokkam barki Seydina Mohamed ñun xamoon nañ ne bëggoo Mame Baye lekkukaay nga ko defoon lekk nga ko nag jagal na la ba nga jag defaral la ba nga baax ñun xamoon nañ ne danga koy wàcc mais nag yàlla jeexut bàyyee nan la ak suñ borom yàlla miy àtte yal na àtte si barki Seydina Mohamed yal na àtte moo la bëggoon demee ñun ñii di ay mbokkam bëgguñu la woon bu buggee dégg-dëgg musuñu ñoo bëgg ndax ñun xamoon nañ ne dangay ñëw lekk suñu mbokk ñëpp a ko waxoon askan wi yëpp a ko waxoon ni ñu ko waxee woon noonu la amee lekk nga ko defaru nga ci ba mu baax nga tasaare alalam mais nag yàlla jeexu bàyyi nañ la ak suñ borom lañ la bàyyee yow yal nañu yàlla àtteeg yow benn Mame Baye du sa morom yaa ko mag man mii di magam sax yaa ma mag yaa ko ëpp xel ëpp ko xalaat nga yaakaar nag ne ñëpp nga koy def àdduna ak noonu sa kanam doxal ku wóor nit de ba ren di déwén te jéñu nu la ko nga xam ne yow yaay seef yow bettoo ma de man de bettoo ma man ba ma la ne gàcceeg sa kanam gu ñeme laa ne kii du sëyal Mame Baye moom nag moo bëggoon rek wallahi azim moom moo bëggoon rek waaye ñun ñi di ay mbokkam de musuñoo bëgg ci kaw suuf yow yëfi ngistal nga doon def moom nga doon def yow bëggoo Mame Baye musoo koo bëgg alalam nga bëggoon jag nga nag defal na la ba nga baax nga wor ko mais bareen di déwén ku wor nit bareen di déwén ba mu jig la nga xam ne dañ la koo jiiñ waaw àddunaa ngi noonu sa kanam nag yow doxal yow Mame Baye moo la taalaatoon ndax dangaa fayoon Mame Baye moo taalaatoon say làmp waaye yow dangaa fayoon yow xam nga ne Mame Baye xale bu tuuti juddoo gut yaa ko mën a jur nga ne danga koy utiliser naxoo ko de sa bopp ngay nax àddunaa ngi noonu nag yaa ngi noonu doxal on verra bàyyi nañ ne ak suñ borom yàlla mooy àtte te yal na yàlla àtte lépp waaw ñun nag moom boo ñaanee baat moom dangay génn yow yaa ñaan baat yow yaa war a génn fulkan yow yaa war a dem yow looy xëccoo lan ngay xëccoo ñu fi jar xëccoo lan moo fi jar xëccoo moom na la bàyyeeg yépp bàyyi la ak suñu borom day àtte lépp yàlla lañ la bàyyee yow ñun xamoon nañ ne doo sëykat yow ñun xamoon nañ ne doo sëy te doo sëykat sa der baa ngi yàqu àdduna bi yëpp a ngi wax dëkk bi yëpp a ngi wax lañ waxoon bañ lay takk rek say rumeur la ñuy génnewaat doxel noonu nag yow àdduna ak noonu sa kanam demal di nga ko gis yow wallahi demal def katu lu bon bàyyi ko muy dem rek bësam dana mës a ñëw di dem di sos naan Mame Baye dafa indi ay agresseur ci kër ga fekk ñu fa ay agresseur de ñun Mame Baye wax ñu dara ñun dañuy dégg ci téléphone yi lañuy déggee rumeur yi lañuy déggee ñun ci rumeur yi lañuy dégg ci téléphone yi waaye nag doxal ñun li nga doon def Mame Baye yëpp ñun yëg nañ ko di ko manipuler da di xale mais boo ko seqoon nag mag nga xam ne lépp dëgg la danga ko seq xale bu ndaw xale bu ndaw bi magam nii di mag man nii sax yaa ma mag maguma la ba ngay cof du tay moo tax nga jël xale bi ne danga koy utiliser waaye nag doxal àdduna mi ngi sa kanam jëw ku la gis ak sa kanam gu weewee gi sax nga xam ne yàgg ngaa joow yàgg a dox yow ku la gis ak sa kanam gu ñeme gi nga xam ne yàgg ngaa dox waaw ba ngay nettali fi ne ni ma xamanteeg Mame Baye dama ko fekk ci xawma fan muy maye ay xaalis yow Mame Baye di nga ko wax waxu kër rek ngeen jotee waxu kër loolu yenu na maanaa
yow maam Baye danga ko fee wacc di dem sa soxla di doxi say soxla di dem fu la neex rumeur yëpp fi lañu fekk si xëy na moom moo bëggoon rek téye waaye nag doxal àdduna mi ngi sa kanam àdduna ngi sa kanam bu baax a baax lu waaye def foog ne doomu aadama nga koy def defa ko doomu aadama sa bopp nga koy def yow barki Seydina Mohamed sa bopp nga koy def lu ñaaw lii nga def ak lu salte lii nga def sëy bu amagul at nga lekk xale bi ba mu jeex ndax danga ko doon wax danaa ko lekk ba mu set man fëlam ko ndayam danga ko doon wax moo tax def nga ko nag mais na la bàyyee suñu borom moo mën a àtte lépp te yal na àtte suñu borom moo mën a àtte lépp te yal na àtte yal na leeral lépp si barke Seydina Muhammad waaye ñun yàlla lañ la bàyyee de toroxaloo maam Baye de sa bopp nga toroxal wallahi azim toroxaloo maam Baye de sa bopp nga toroxal ndax lu salte lii lu ñaaw lii nga def àdduna bi yëpp di ko waxtaanee di ko toggee ñëpp a ko waxoon du ko sëyal barke Seydina Muhammad ñëpp a waxoon ne du ko sëyal ba mu doon dëgg yow waroon ngaa dee ci sëy bi ndax ka ngay sëyal mën nga koo jur kon yow waroon ngaa dee ci sëy bi ak teraanga gim la defal ak lim la defal nga xam ne mënoon ngaa dund ba dee te doo ko am yow bés nga doon ut te am nga ko waa nañ la xew bi defal la li ñuy def jeex na loolu nga ci bëggoon te moom nga ci am bés bi nga ci am mais nag doxal xëy na ci moom lay njëkkee te ci moom lay mujjee demal nga di ko kàmbal rek di ko kàmbal di lekk xale bi rek di ko lekk barki Seydina Muhammad nga di ko lekk rek yow man bett ma woon yow man xam nga ne ba ma ne lay jàkk laa pressé mbir yow àdduna ngi sa kanam doxal rek yow moom xam nga ne maam Baye moom bii mooy dernier jëkkër dootoo ko amati ci kaw suuf yow dootoo sëyati ndax yow koo sëyal nii nga koy def danga koy utiliser lekk alalam bam seet jeex nga fëlam ko yow waaye doxal demal rek àdduna ngi noonu sa kanam yow àdduna mi ngi sa kanam comme nii nga nar a nekkee rek yow nii nga nar a nekkee doxal man de sëy bi musuma cee ànd da di nag lu sa rakk bëgg nga bëggale ko mais musuma cee ànd man musuma bëgg ndax ba ma ne lay jàkk xool la ak sa kanam man mi di magam sax mun nga maa jur waaye nag doxal yow barki Seydina Muhammad àdduna ngi sa kanam comme nii rek nga nar a nekkee ñett góor ba mu set nga sànni ko yàqu nga de yow moom àdduna bi yëpp moom na woon ca takk ga rek moo demaat nii téléphone yi yëpp ñun dañoo dégg ñun ba jommi ñun yow nag toroxaloo ko de yow sa bopp nga toroxal wallahi azim te di nga torox ba ne tocc yenn moom ñàkk jom la sax ñàkk jom ak gàcce yow waratoo génn sa nit ñi di la gis mais loolu sa deret la dafa nekk ci sa deret yow ci sa deret la waaye doxal nga foog tiitar ngay def noonu tiitar ngay def ak fulla defoo tiitar ak fulla de da ngay def dara nga ci xamul waaye nag doxal del utiliser góor ñi rek di leen lekk ba ñu jeex sànni maa gis ñëw sa kër goro ab benn kuddu réer la nga di ko wër ci foofa la bëggee njëkkee amee benn kuddu bu ndaw nga di ko wër bëggee ngàppaaral fa la féetewoo bagage nga indi woon yëpp nga takk ko darab ba sa jëkkër di war a tëdd sax nga ñoori ko yóbbu fara ngàppaaral ak bëggee féete yow dangaa bëggee ngàppaaral àdduna bi yëpp la ko xamee bëgg nga ngàppaaral nga yow kuddu nga di ko wër sa kër goro matériel yëpp nga takkaat yóbbu yow ñun booba lañu xamee ne bëggoo maam Baye lal ba muy tëdd sa darab ba nga ñori ko yóbbu ba jarbaatam moo ko indil darab bu muy tëdd loolu ci lan la bokk bëggoo woon moom danga doon forcé soo bëgg maam Baye danga doon forcé waaye moom la rek moom mi gis doomu nit ñu baax ñi gis ñu baax ñi duggul ci ñoom di dugg ci yow moom la rek kenn defut moom la sikki gi moom lañ sikk booy takk dangay takk ku war a sëy kuy sëy ak ku pare pour sëy mais ku parewut pour sëy nga di ko takk danga dem toog ba réccu ko moo ko dal nag tey moom am na déception de am na lu ko métti nag waaye nag na bàyyi lépp nag si loxoy suñ borom mooy àtte lépp dana leeral lépp wallahi azim dina leeral lépp waaw yàlla lañ la bàyyee yow lépp loo def maam Baye rek suñu borom lañ la bàyyee waaw moom la rek nag sikki gi moom lañ sikk moom
moom mi la xamul dugg ci say vie privée moom mi la xamul dugg ci yow moom moo ko def moo sànni alalam moo bëggut alalam waaw moo sànni alalam moo bëggut alalam waaw waaye nag moom la rek te gis ñu fi ñu baax ñi duggul ci ñoom mu gis yow Mbathio Ndiaye mi nga xam ne yow ñëpp a xam say jikko muy dugg ci yow te xam ca loola dugg ci yow xam na la de ndax dégg na la Ndakaaru Njaay googu xawma ku la xamul ci àdduna ñëpp la dégg waaw moom la xorom rafet rek muy góor gu xorom rafet rek mu ne naa dugg xëy na su ma duggee dana baax kese moo ko dugal ci yow mais xam na la de maam Baye Ndakaaru Njaay googu la yàgg ak faa yàgg xam na la dégg na say jaloore dégg say li ngay def moom kay dafa duggoon rek foog na bu duggee ci yow di nga changer wala di nga baax àdduna bi yépp ne du la sëyal day lekk sa alal muy forcé moom it di la buub alal ji rek danga ne rek daje naag ab dof bu ma jox sa alalam rek naa jël loolu rek nga wax waaye nag doxal àddunaa ngi noonu sa kanam dee ko def rek dee ko reere rek àddunaa ngi noonu sa kanam del dox rek di lekk rek lekk nga ba deel moom lekk nga ba deel ne naa ko fëlan ba nga koy wax booba tasagu leen sax ñun rumeur yëpp fi la ñuy fekk si waaw ba nga naan dama koy lekk ba deel bëgguma ko sànni ko lépp ñun fi la ñu fekk maam Baye xamoon na la de dafa foogoon ne bu duggee di nga changer doon beneen nit mais man ko bon duma dugg ci moom wallahi azim yow man de bettoo kenn ci àdduna ko wax mu ne la waxoon nañ ne du ko sëyal waaw rumeur boobu ñëwaat da ngay profitoo maam Baye naan damaa bëgg rek ñu takk balaa màggalu Tuubaa gi ndax coow li booba nga xam ne yow yaa ngi noonu rek day na waar daal waaw yow daal yaa ngi noonu rek doxal du ñëpp nga koy def de du ñëpp nga koy def àdduna ngi sa kanam maam Baye na la bàyyee lépp bàyyi la ak suñu borom moom xam naa ne moom xolam set na waaw xolam set na ak rafet xol te xolam set yal na ko liggéeyu ndeyam wala fu mu nekk yàlla na ko liggéeyu ndeyam wala fu mu toll moom borom xol bu set la de borom xol bu rafet la ku ko ne dama lay toroxal nag yaay torox kenn mënu koo toroxal wallahi azim ku jóg pour toroxal maam Baye yaay torox te lii nga def nag defoo ko def sa bopp moo ko def Mbathio Ndiaye wallahi azim bu dee benn bés sax Mbathio Ndiaye maam Baye teral na la ko yow amoo loo koy fayee lu dul nga koy fayee lii yow la rek àdduna ñoon sa kanam doxal rek yow la kese nag ñun suñ borom lañ la bàyyi nee naa la ñun dañu laa bàyyi ak yàlla yow say lamp fayoon yow xam nga ne maam Baye moo taal say lamp ndax yow say lamp dafa fayoon yow maam Baye bam la takkee nekk réew ma sa tukki ba ñëwagul ngay ñaan baat mu ñëw ñaari weer ngeen am ngay sol jiin di takk say tubay su tëddee yow ngay sol jiin takk sa tubay ba mu dëgër nga foog ñun yooyu yëpp yëguñu ko rumeur yëpp ñun dañ koo dégg yow danga doon utiliser booy bi rek di lekk alalam lekk nga ba dayal nag waaye na la leer ne wallahi azim du rees yow bës rek nga bëggoon te am nga ko yow te say taxu la woon a jóg yow bës dong nga bëggoon te am nga bës bi ba nga amee 2 mois ngay ñaan baat te yow say lamp yow leer na la ne dafa fayoon maam Baye Ndiaye ko taalaat yow xam nga ne dafa fayoon màgget mu orosu mi nga doon ñu jox la xale bu ndaw su reeyee ay reeyam neex yow xam nga ne moosin maam Baye du sa classe yow maam Baye du sa classe dangaa dem ba dikk orosu sa kanam gu orosu googu ku la gis sa ñoraay ñor ba mel ni suppe da yow xam nga ne ku la bi sa ngàppaaral sa bëgge yow man ba nga ñëwee Tabaski indi say matériel buubaat say matériel yóbbu rek laa sumi sàpp laa ne kii du jeeg bu baax jeeg bu bon la jël indi fa sa kuddu di wër kuddu jëlaat bagage ak ya nga indi yëpp yóbbu lañ xamoon ne yow jeeg bu bon nga yow nga ñëw fi def sa bës naan dangay bës lu ndekete yow dangay sëyoo danga doon ñor lu te ñun ñoo la gën a ñor yow tànk boo dëgg ñun dañ koo dëgg ba toog dañ laa bàyyi si biir ñëw Tabaski ne dangaa Tabaski si sa kër goro indi fa ay sabar naan sama njëkkee moo may sagal yow lu ma lay sagalee loo fi def sargalu ma la amuma lu ma lay sargal yow ko yaa waroon a ñëw sargal ñu ba àdduna bi yëpp teg ci seeni bët indiloo ñu vaal indiloo ñu boroo de taraloo sa goro loo indi sa goro
indiloo Sogaro dara ñu jël suñu alal def ko ci yow doo dara man Mbathio Ndiaye maa la ko wax doo dara yow man nagu maa mbaay maa la ko wax dangaa ñëwoon pour jaar jàll mais yow ñëwoo woon pour sëy bës nga doon ut te am nga bës. déglu ngeen ki